بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الأجمعين السلام عليكم مبكي جولدي مبكي سنغال مبكي بيتم ريو نيني سيتان فيا لاين تي في نيغي في تي كير باي مودو لامين لو بورت بارول دو لا كوميونيتي لاين انا لان في ديفات خمغين لي تخ ني داجي في مي نيانو ماغام جو باخ جي شريف الحسين الله ابن رولا عيسى امام الله امام كل امام امام الحرمين موم لا نو ورا ديف نيانام تاي جي كوم نين كا دان ديف نياني في جيتو ديف نان في نيانو سيدنا الامام عليه السلام ديف نان في مولود ديف نان نيانو سيدنا عيسى رولاي ديف نان نيانو سيدنا مجون صاحب الكرام ديف نان نيانو بابكر علوم بابكر صديق دي بايو كيغا خامتيني موي بورت بارول باي محمود لامين ديف نان في نيانو سيدنا محمد حسن ماغام جو باخ جي ديف نان في نيانو باي سيدي تياو سي ماغام جو باخ جي tay ji ñu ñew nak di def benen magam ju tedd ji di xaritam di leppam muy baye usainullahi am fukki at ak ñaar ci bir suuf yalla na yalla yok ay leram te yalla tass ci barkem ñu and ak yeen en direct fi ak lion tv fi ci keur baye mamadou lamine and ak ak sahaba yu tedd yi ci goor ak jigen nga xamni oustaz aliouka mom sa suné mi ngi jappalé ci walu goor ñi man mi di waxit ma ngi jappalé jigen ñi ci côté bi e di wax ni nak tay sekarkat ye goor ñepp ñu dal di ñew tew pour rek ñu bëggal leen fi leneen ndar képpé nak ñaani dal di nak demat ci benen calendrier bu bess inshallah rabbi ci 2001 bi ndax 2020 bi inshallah rabbi tay ji la kay tejé di ñaanal bu ba khalifatul muslimin bay abdullah mom la waron jital yalna fi yag lool ti gëna wër mbok mbolem ahlu bayti rasul bi nga xamanteni jitina leen sunu bay mamadul makhtar ibn sayidina manjon ca kamberen sunu bay bashir musaydi mam babakar lay fi ci yof sunu bay mamadou lamine andaka kam seydi mam libas sunu bay mamadou makhtar mo mam babakar ak mam alsan ak seni jigen seni dom seni seut ak seni jarbat yeb nga ahlu bayti yeb kacha mak ba ca kena ndaw ñu ka ziar bu baax di len jox sen waccu way di ñaan sunu guddik tay gi di guddik sen rak sen mak sen dom sen jarbat bay usainullahi yal nak borom bi nangul lepp luñ fi ñaan e di gërum wax kep ko xamni yaangi setan té ci suba def nañu kamil ci cameroun ci téwayu njabot gi ahlu baytul rasul waye guddi gi nga xamanté nak lu spécial la mom mo volonté wu di wax nak jam yalla yépp ku fi ñew ku né téral na la ba nga dem té bëggu sakke wax dama profito ndax togagul motax mais profito ci ci occasion bi dal kay jëw wax nga xamal ñepp ni ku fi ñew téw am dét aliw voilà moy jël alalam mo né jox ñu naan jox ñu ay rër yu baax accueillir nous mom sunu baye mamadou lamine genn ke ci alalam ngi def ko yalla rek ngir yonent bi ak magam ak rakam ni ni ñaanal ak bayam kon dañi ñaan yalla na doon fonu gudd ci mom ak wër yalla defal ka njabotam gi nga xamni ñoy def lolu dina ko jox war may bayle ak yonent yalla isa kon dañi dugg ci liggey bi aliou di wax ni tay daaira cameroun mi ngi ni mom la mëna wax mi daaira baye usainullahi andaka usainullahi mi nga xamni mom lañ ko tuddé ñu koy wax michael may baye matar mi ngi ni sama doom mi ngi ni babakar job sama doom mi ngi sey libas ñom ñep ñu ngi ni tok kon di wax ni soxna yaangi ni kenn lu len présenté bo ñu ngi ni dal ci karkat yu magi bu ñu yéré micro bi ba yor ko gaay naan xamni on est en direct fi ci keur porte parole bi ci sunu baye mamadou lamine lay kon ci indigulu allu ñu jang fatiha falah ak nasi alam nasha tek salatu ala nabi bu ñu paré ñu jox kaddu gi inshallah baye ousainou lay muy michael mu daldi commencer inshallah waxtani kenn bañ nak setan moromam kenn bañ setan moromam bismillah bismillah amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillah dire jeuf li mamulay yamin khalal yon l'islam khamal la urbiya sabba kirejef li ma mulay yamin
Mursalena, bailai bahna. Lai jaleno, bailai sidi Mursalena, bailai bahna. Lai jaleno, senam bailai. Sidi Mursalena, bailai bahna. Lai jaleno, senam bailo. Lai jaleno, mam bailo. Sidi Mursalena, bailai bahna. Lai jaleno, senam bailo. Sidi jarna wolo.
lay jalle no mam bay lay sid jarnga ulo bay lay bahna bay lay sid jarnga ulo bay lay bahna lay jalle no bay lay sid jarnga ulo bay lay bahna lay jalle no mam bay lay sid jarnga ulo bay lay bahna lay jalle no Lay jalle no mam, bay lay sid jarnga ulo, bay lay bahna. Lay jalle no, bay lay sid jarnga ulo, bay lay bahna. Lay jalle no mam, bay lay sid jarnga ulo, bay lay bahna. Lay jalle no. Sidi jarna wolo bay lay bahna lay jalle no ma bay lay sidi jarna wolo bay lay bahna lay jalle no bay lay sidi am gayle ra bay lay bahna lay jalle no ma bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no bay lay sidi am gayle ra bay lay bahna lay jalle no ma bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no ma bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no ma bay lay sidi am gayle bay lay bahna lay jalle no bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no ma bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no ki bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no ma bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay lay jabel machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay kumba machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay lay kumba machaler ya bay lay bahna lay jalle no ma bay lay kumba machaler ya bay lay bahna lay jalle no Kumba machaler ya bay lay bahna lay jalle no ma bay lay mam kumba machaler ya bay lay bahna lay jalle no bay lay la ila la mam bay lay bahna lay jalle no ma bay lay la ila la mam bay lay bahna lay jalle no bay lay la ila la mam bay lay bahna lay jalle no mam bay lay la ila la mam bay lay bahna lay jalle no bay
لا إله إلا الله سيدنا رسول الله
la la sidina rasulullah la ilaha illa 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 la amana limamulai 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 la ilaha illa la yonen gamam limamulai la ilaha illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la yonen gamam limamulai la ilaha illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la yonen gamam limamulai la layuni illa la ifir la nazu banala ilaha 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 illa la ifir la nazu banala la ilaha illa la isanga fena ila la la itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena la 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 itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila wala itenga baila isango yai borom jamano jalle no baila isanga fena ila la wala itenga baila isango ibaram jamano wadi wan biya ulan wolo ilala wala itenga baila isango baila wadi wan biya ulan wolo ilala wala itenga baila isango ibaram jamano wadi wan biya ulan wolo ilala wala itenga baila isango senela san wadi wan biya ulan wolo ilala wala itenga baila isango ibaram jamano wadi wan biya ulan wolo ilala wala itenga baila isango senela san wadi wan biya ulan wolo
baila la wala ite denga yon baila isamo ibaram jamano wadi wan biya ula nuolo ila wala ite denga yon baila isamo mame abdulai wadi wan biya ula nuolo ila la wala ite denga yon baila isamo ibaram jamano wadi wan biya ula nuolo ila la Baila isamo, sene ala sanwa diwan biya ula nuolo ila la wala ite denga yon. Baila isamo, ibaram jamano ya di lady baya yon nte baila la. Baila isamo, sene ala sani ani la ila ila la o ila la o la ite denga yon. Baila isamo, yo yo ibaram jamano ya ni la ila ila la o ila la o la ite denga yon. Baila isamo, mame abdulai ya ni la ila ila la o ila la o la ite denga yon. Yeah.
Sabo mam libas ro ulai wazir la
Yeah.
Sous-titrage Société Radio-Canada.
Come on,
ابن مريم الازراو يا نبي واي واي لا في ان راسو ولذلك ربي الى كل سودة ما شمتت الاملاك اذ وجدت وجبنا بخويه ما يومنا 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 La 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 la
Bye.
Bye.
ويمنة الإمام خالد فادل ويستبان الحميق الوات الوال
Bye.
albanu gamu yanen lay lay subhanama kayenewon lay lay ñu bolé xol yu ndax ñu man lay lay bay lay teje maray ñajitu won lay lay lo lay te ausian mamadu lay lay bay lay kurel bu yubi baw xangen lay lay yeen ñi ko dol yanen tañenalen lay lay lo lay lu jitu tay la yalla non lay lay la la abdou ne di ngeen ci jot ci mamadou lay lay la la bay lay xal la ngir mu reey wu ya lay lay la la lay wu jam se be yi magga ya lay lay la la bay lay se ngir mi leer na no ngi jam lay lay la la abdou ne ko ban se di na bertana lay lay ya rabana mo sol yonen ya bal yonen wax lo yonen wuyu len yonen lay lay ya bal yonen wa yonen wuyu len ya nano ya manano ya dayano ya umadi wax ni mbokay kin doon xaar aksina mi ngi ni tok sunu baye mohammed al amin mu sunu mam babakar kaydo mi seyna al imam alayhi salatu wassalam sang ñu lay dalal jam di la ñaanal xewal mucc ak muccele amin yalla samala amin yalla denk nan la sunu borom denk nan la sunu borom alasan denk nan la sunu borom yalla na fi yalla baye amin ya rabbal yalla nga gugge say mak ba ca kanam amin ya rabbal dundal temere ak yu tek yu bari amin ya rabbal yalla man nako yalla ko yalla defal amin ci mbax ci tedda nga ci oyof ci yaatu ci beug nit ci xam lu bax ala sat ku ñew ci yow fekk ci yow ma ngi wax sank ma ngi lay jow ñu tok baye seydi bandale def li bi covid ba amé ci 2 mars 2019 daw ba légui 2020 ñu continuer ak yow nga bayyi wo li ngay ñaanal say mam di ñaanal say bay di ñaanal say xarit def nañ fi ñaanu seyna al imam dakar tewé ko nga jël sa alal def ci ñaanal sa bay seyna manjon nga def lu mel nonu ñu ñaanal sa bay seyda abubakrin nga def lu mel nonu ñu ñaanal sa mag ju bax ci bay seydi ciowlay nga def lu mel nonu ñu ñaanal seydi mam alassane nga def lu mel nonu ñu ñaanal sa xarit sa soppe sa bras droit bay seynu lay nga defat lu mel nonu kon alassane sa alal jojeul leyal ka jam yalla yi tok ak kep kuy tok fi alassane yalla nak yalla fa kep fekk la ci te yalla rek nak motax ngay def ma ngi jéggul ci ni ma kay waxe addu ko yek ndax lu bax ko kay def do ko neub yalla la yalla fay xëccu wo dara sa alal ni nek mom sa kaddu gu neex yow bu ko dara yak lepp nay bax kon li lay ñaan moy yalla nga yag ak baye abdoulay yag ak sa mag yi baye mudu matar musul baye sina ma ndion yagal sa mag yi baye bachir mam babakar lay yagal sa rak seydi mam libas yag ak sa rak mamadou matar yagal mam assane tiat ak mol wax lu bayt rasoul lol la ñaan nan lu ko ci xol bu seddu guy kontan nan ci yow tay nak mok yu ni setan en direct ci lion tv ñu ngi fi ci kërëm comme ni ma ko waxe sank tay ñuy ñaanal xaritam ku ko jégué won ku ko ku mu xam ko xam ni ñom ñaar bokk bay bi mom si ndax ni mu soppé bayam bëgg ko mu Cherif Al Ousseynou Lay mu def ci souf biir souf fukkat ak ñaar ci ren lool yalla na doon ay leer ci mom mom la fassiné ñaanal ñu déglu sang bi tay daayira yaangi ni tok kambaren ñepp ngi tok def nañu kamil bi ci suba ci kër ga nga sétal ka en direct sa njabot nek ba seyna ma ñu ala gaña ñu ñaanal julli ñi ñep tay nak guddigi nak officiellement nak li nga xamni mo waral ñaan nga kay def ñu denkal ko ci jamono seyna ma malassane ba jamono yalla gi yalla na yag war may bay la ci sunu yalla isa yalla defal lo xewal gogu sang bi jital ci kaddo bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sanga bi moy sante yalla ni alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ana len nak man wax alhamdulillahi rabbil alamin. Nena baye Ousseynou lay borom guddigi non la ka dan taftale ñetti yoon. Dama dan wax lamin. Mune kalay. Mune sama baye Seyna momo bolek yow. Ay domi Seyna Isa lanu. Dekay. Wallahi. Momo la denk. Lol nena dan naka bamtu lu bari. Sama baye Seyna Isa dama feñu. Ken du len sosal. Dima wax lu bari ci domam joju cheikh ousseynou lah jamane buma ka dan wax nak neena jamane jam ka dan wax nak mo aalu bes fek digena mako gis ci gent neena bi daw ka gis ci gent bayam gi sa fenu ni mi melni xale di fo nonu di wax nima ka bëgge non la ma bëgge bare baye Seyna niko mamadou Manakalay bay manama sama dom ji dina ci duma ñu bari ak yalla mo fa nak billahi mu wax ma lolu bama ka netele mo alu neena bama ka netele mo alu leg leg bu metti ak yenn wax yi nima alasan dina lak ñu bari jegalé rek alasan kula xamul e la la woy waye la ma sa bay wax mom mi la jur xam la bo jegalé mu jegalé ab yaram mom xajul ci kenn gor ga fekkon dakaru bu ñëw naka ciao ciao Seyna Isa niko Allah buma santalé ti ciao Man lay la sante mu delisuat bes nuyuat Seyna Isa nakan ciao ciao Allah ku bax du togn santuma ciao santuma ciao way neema lay mom la sante bo moy tul day bis bo ma netey ciao dina la ciao xam nga lebu rek benen ba mu ñewati neti ka ciao ñu ko deewu neewuma la won buma neti ciow waxuma la won bul waxe ti ciow neewuma la won buma netey ciow dina la ciow neewuma la won buma ne ciow dina la ciow bay Seyna Isa dal di jël ben karawas daf ko sanni rek daka sanni kesse mom karawas karawas gi top gor gi dika ciow mu nan lay ay way lay jegal ma lay budan dugg sa keur ga dakaro day tok ram uti Seyna Isa nan kalay lay maktar lay ma teddami xam nga kon koku ay ciowam xajul ci kenn yalla baxna bi yalla jele yermane def ci ñom wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin yoniwuma la ludul yermande salatu wassalam la faral di wax ni allah bañu ñuma dañu ma xamul damay gat gan guñu seenu won buntu keur ma wiri jaare sa pot ba Allah limamu ya betta jamni dali dor tank ba kero ci ningal la la sa
mungi jakarlok ñenti dunyi neena mi ngay jakarlok ñenti guyya dunyi dunyi muy montagne mune inshallah mune inshallah sama ote bi sama ote bi benku dina ñew benku dina ñew sow dina ñew yami dina ñew shimali dina ñew bayma jonne ne bayma jon saibul kiram ni Allah yalla ken duko xam ta doko Allah yalla ken duko xam ta doko ragal ta doko ragal baylayit baylayit ken duko xam ken duko xam ta doko gem ta doko gem muy lu wer muy lu wer yalla neena yalla ken duko xam neena ken duko xam dika ñime dika ñime baylayit way ki di baylayit ken duko xam way sax mi ne ken duko xam dika weddi te dika weddi akawer akawer Seyna Babacar ne Seyna Babacar ni ngene lay diw de ak ñime yalla ah diw de ak ñime yalla fek bayam danaka wax fek bayam danaka wax layla san mu ne ka lay xamadi yalla rek mu ne ka lay xamadi yalla rek way ko xam yalla ki pexem way ko xam yalla ki pexem lay do ka ñime la lay do ka ñime bay lay bax alay salam te sherif te sherif alu seynu nak jitu muy genn aduna lu jitu muy genn aduna ngi bok auto ni rek ñom ñu ngi ñom ñaar ñu ngi bok auto jëm deñ ndak ak cambérène jëm deñ cambérène fekk ci guddigi fekk ci guddigi sama baye seyna feñu wat ma sama baye seyna isa feñu wat ma deful kala gu ñul de deful kala gu ñul de gu wex rek la def gu wex rek la def tok fi xabrom nek ni tok fi xabrom nek ni won dakaru gannaaw dal won dakaru gannaaw digentem ak geejgi digentem ak geejgi xabru bi dox fa xabru bu dal fay dox ndeysan yow de tay rek lañuy may nga dug ay yow rek tay ji lañuy may nga dug sa bay seyna neena tay bu kenn dug sa bay seyna ay sane bu kenn dug bama ko dugge fek ak ci melakan wo neena bama fa dugge fek ci melakan wo mané fi fet ak lamu wax ak lamu wax mané ci fet mané ci fet may yew lañu taggé nak né lañu taggé nak muy ñett ño xamné dañu gennon cambéré muy ñett ño xamné dañu gennon aduna ci cambéré na ñi di seyna isa mané ah ñi di seyna isa dafa melni mo leen di gatandul bopam dafa melni mo leen di gatandul bopam ke yow la ya ding juma bila ya ding juma sa bay ni la sa bay seyna mo nu bolé sa bay seyna isa mo nu bolé mak yow ñun ay xeexam lañu ñun ay xeexam lañu mu ne te yow man sama sab denkané la sab denkané la ci samam xel ci samam xel mu ne xeyna xam nga lamiñ day joom xam nga lamiñ day joom man ne rakka lañuy denk mak man rakka lañuy denk mak waye mak ken duko denk waye mak ken duko denk rak ne waye kum garawul nak xamna limu bëgg wax rek waye xam kum garawul xamna limu bëgg wax rek way bis moko timé diko julé way bis moko timé diko julé ah kon ci li la ma don kon li la ma don wax mom baye sen wallahi dal ma la denk wallahi lol la wax lol wallahi alazim wallahi dama deug ba luma wax rek damay bëgg waat néna dama deug ba luma wax rek damay bëgg waat ñu ma leena sossal na ñu meuma leena sossal deug la sax la la sax la mo won deug lay sa denkané la mo ne ma la alay sa denkané la mare nak ñu ki rek dal di continuer dal di ray ñu continuer dem kon lolu moma bolé won ak sérif néna ko lolu nak moma bolé won ak sérif al husseinu mota mu ubbe ñetti alhamdullilah motax ñettam yoy mu dem ñetti alhamdullilah mu ubbe ko ndax besam la ndax besama mo duggé na ah tay da nga sañu sel sama ak dé wa bi mu duggé légui waxna ko ak ñeneen de ka sañu sel sama wa ma len sañu kat la won ma len sañu kat la won da dañi jëm rek ndax dañi jëm rek du deug wa defa na sañ ci mom ci mom la ko ñepp roy neena defa na sañ ci mom ci ñepp la ko roy bayam grand marabu tubab yi ñoko tudde won grand marabu yo seyna isar wallahi seyna abdullah yalla fi yag muni te ande wer amin ñew nek sañ ci kat bu mak mom ñomit ñew nek sañ ci kat bu mak momit bayu seyna top sa te kat lu daram rafet mom sherif buñu duggé ci salu baye abdullah buñu jall buntu jakkarlok mom groupe lay def ci souf
Di ñaan ci barkem guddigi yalla nan ko sotal ci alhamdulillah neena guddigi yalla nan ko sotal ci alhamdulillah rabbil alamin naw bin ko ubbe gana ban ko ubbe bismillahir rahmanir rahim amin ala sal di julli ci yonente bi bayma mu dune di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki ne won meuna demba meuna tay yalla nak rabbul mashriq wal maghrib la ilaha illa huwa fatahisu wakila nek yalla ngay junjé néna yalla mi ngay junjé boba saw ci saw xam nga penku amna saw amna ndijor amna chamign amna yalla djel néna yalla djel ñaari djublu way yoy rek deug rabbul mashriq rabbul mashriq dal kay tudda penku famu waccion dem wal maghrib fimo wara delu ci wat ci sow bi la ilaha illa huwa amul ben bur budul yalla neena amul ben bur budul yalla tahisu wakila nanga wakirlu ci mom moto bako tuba bi song bulen jël pak bulen jël jasi bulen jël xet bulen jël yat tudde len yalla ngeen baye mak yalla tawakkaltu ala allah magi wer sun borom kafa billahi wakila ku feru ci yalla doyna sekk lol la ko yalla waxon demb bu ko defé ni lañ daan def buñu la ubbi ñaan gi bala la no ubbi ñaan gi pour bañ ñen ñi nelaw keuf leen pour ñen nga xamni nelaw de leen gaaw ak bu keuf leen ci bu dé dañ am message bo xamni ñepp dañ ko wara dégg fekké dafa am message bo xamni ñepp ñu ko wara dégg wala ñen nañ ak décalage yi wala yene décalage yi ah té ñu bëgg message bi jall tan bëgg na message bi jall di fatali bayilay ku gam bayilay boy fatali ko bayilay do fatte yalla do fatte yalla yalla dula fatte motax bi nga né sax bi ni motax né bi né bi nga né bi ma né denk nan la yalla sama ginnaw sama ñaanu bay discours bobu ma defone la sa ne delu nek ken ne delu la ken deyo nek ken linu yalla até moy ken ñewu fi daaw baren wallahi alazim limay wax ni am bende mindeef ngay tom baylay mom xam nga baylay mom moy baylay rek la la sa mindeef minama mindeef mi dal kay wax niko sama am bugul jambat moy tulen jambat da ngeen teye sen diine Mamadou Lamine sama am bugul jambat moy tulen jambat da ngeen teye sen diine wallahi alazim sama am bugul jambat bayi len di bayi xel mindeef yalla dong mo fi nek mune sa otep mam lay metti lew len sen mam rek mo metti lewon ki ñew ne yalla moma yonni tanu ne momadou yaay khatimou nabiyina tanu waxon momadou yaw yaay khatimou nabiyina ngane sa mam responsabilité mo rayon la kon xam nga ni sa mam responsabilité mo rayon na lol ñu ne deet na way muné mana demba mana tay dama yoyu risque rayon na de muné xam nga ni yoyu risque rayon na lol waye sa mam dafa wakelu ci yalla waye nak sa mam dafa wéru suñu borom rek oté ko dacc ci lu né nak dama yow momadou lamine mun ma yow momadou lamine
ndax bu don tane sa mam ndax bu don tane sa mam dafa deson ci loxoy non yi dafa deson ci loxoy non yi ta sa baye babakar lay ta sa baye babakar lay juddu ginnaw natou bi juddu ginnaw natou bi ndax bu deson ci loxoy non yi ndax bu deson ci loxoy non yi ndax babakar lay dina juddu ndax babakar lay dina gane adina balay jur yow balay jur yow nala lay lolou day day bind nala lolou day bind ak wer samam dem na ba non yiteeko sama borom reccel ko sama borom reccel ko ñu may ko samam tout silla ñu may ko samam tout silla ginaaw bi mu joge gore ganaaw bi mu joge gore tok jurom ñenti wéré nakaro tok jurom ñenti wéré nakaro cierno mbey silla cierno mbey silla mi taxaw taxaway ababakar mi taxaw taxaway ababakar jël domam naka ababakar naka ababakar defal won mamadou demb defal won mamadou demb mu jël domam ju jigen domam ju jigen jox samam mu and ak mom señ ca cambrel ndax bu sa mam deson ci loxoy non ya ndax bu sa mam deson ci loxoy non ya lolou dina am lolou dina am deden wax la ni wetu len de ni wetu len de ay diou falaw no way diou falaw no ay ñi falaw ñi falaw no ay lan lan no bañe ay lan lan no bañe ndax bolew nu ci lek ndax bolew nu ci lek walala walala ngeen ko defé waccu yon de wala ko defé waccu saline wallahi innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun man day sama kaddu sama kaddu joxnaka joxna mune dina len dimbali mune dina len dimbali mune sama armé man yalla muy lu wer muy lu wer ba ci yaga melni amna kuy way nan lu nuy bon bon di saw gay ya nu jite waaw waaw borom ridwan sangabe ya nu jite waaw borom ridwan sangabe ya nu jite borom ridwan sangabe ya nu jite di saw gay ya nu wetto borom ridwan sangabe ya nu jite tay bobu sen wetay bobu yagou fi yagou fi lan la mag ñew xon sax lan la mag ñew xon sax sa bay sa mam sa mam lu ñuy bon bon lu ñuy bon bon saw gaay saw gaay ya nu weto ya nu weto kon fay soxla nu wetal kon soxla nu wetali la sa wetal ko bay lay doyul wetal ko bay lay doyul bolom ridwan bolom ridwan sangabi sangabi ya nu jite kon sunu wetay bi kon sunu wetay bi bunu ko mossa jambata bunu ko mossa jambata yam bes nikati way da yam bes nikati wallahi la sang ku ngeen fi jambat ak di yakar ne man na leena koñe ko len fi jambat ak yakar ne man na leena koñe wala yor na sen bir da wala yor sen bir da da ngeen lajul tubab ya da ngeen lajul tubab ya sen wet gi kon sen wet gi kon wetal ko len bay lay wetiko len bay lay bon bon ni bon bon saw gay ya nu wetu borom ridwan borom ridwan sangabi sangabi ya nu jite ya nu jital bay lay rek nu jital bay lay rek ci ginnaw top ci ginnaw wi bay lay wi bay lay bay abdoulay bay abdoulay ni top ci ginnaw ni top ci ginnam mune na ngeen ñaan mune na ngeen ñaan sama am neena sama am neena ngeen ñaan ngeen ñaan wallahi lazim wallahi lazim ngien ñaan na ngien ñaan am mbolo mu yam mune am mbolo mu yam nek jamalay di def ni crucier di def ni crucier sama na ni la ko bëgg sama am ni li la ko bëgg message waral yor yoru baylay ba waral yor yoru baylay waaw nañu taxaw o koka nañu taxaw o koku ma yoni won baylay ma yoni won baylay banu yor yoral baylay banu yor yoral baylay waaw muy dimbali dalay weto loxo kenen du ci loxo kenen du ci du walilahi lamru tay wali rasuli wali zate walilahi lamru nel ko xol lolou tay du sama sayna limam moko xol walilahi lamru wali rasuli Walilah,
yonentam alla wal muti wa ana al qasim wallahi motax mu wax lolu alhamdulillahi ladhi lam yazal alhamdulillahi ladhi lam yazal alhamdulillahi ladhi lam yazal neena lolou cyanta yalla ko du dañ mukk baylay da ko ubbe won baylay da ko ubbe won dem ngir won len ni ngir won len ni otem yalla bi du musa dañ du musa dañ bu jup sey nak bu jup sey nak fexey taxaw fexey taxaw wallahi la sa way lolou weral otem bi way lolou moy weral otem bi wala sha rabbuka ma fa'alu fa ñu kay xex di detourner nit ñi di detourner nit ñi benen bi benen bi وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين والله من المجرمين من المجرمين من المجرمين كفى بربك هاديا ونصيرا والله يرزق يلا واخنا نياري والي واخنا نياري والي ياب نديم نيت دير دافا يرك تشاي تشاي نديم نيت دافا يرك تشاي تشايام جيم سيين جيم سيين يلا واخون نك يلا واخون نك دغلا نينا لولوي فيرنين ماكا يوني نينا لولو موي فيرنين ماكا يوني يور سيني لامي يور سيني لامي باي لين ني واخ باي لين ني واخ ماكا ساك ماكا ساك غير وان لين غير وان لين يريدون ليطفئوا نور الله من افواههم والله والله يطفئوا نور ولو كير اهل الكافرون ما نكون لما مولاي دين غا يلا على جيتل باي لا باي لا دين غا Allah wala diine ju ñu rax aduna wala diine jo xamni da nga rax aduna dedet jihadun nafs jihadun nafs la bay lay wax notal si bakken notal si bakken bimuy naxari bimuy naxari notal sa bakken notal sa bakken bimuy neex nga baña beew ngir nga baña beew notka notko bimuy naxari ngir nga baña wedd ngir nga baña wedd waye notka yi bimuy neex ngir nga baña beew ngir nga baña beew lay bax na jangale ndax deg ngeen message bi tay ndax deg ngeen message bi tay ma ngi wax nak ne si baxu ki nga xamne mom lañ fi togal ci baxu ki nga xamne mom lañ fi togal bu geen non ne nopil ñu nopi ñu nopi momom kaddu ndax momom kaddu gi momom jabot gi momom jabot gi sayidina abdullah sayidina abdullah mun mahtar musaina ma jon topacha mun mahtar musaina ma jon topacha bu gennon ni nopil bu gennon ni nopil ni nopi ñu nopi imam bashir imam bashir ma topacha muhammadul mahtar mo topacha muhammadul mahtar musaina ma jon gennen ni nopil bu gennen ni nopil ni nopi ñu nopi kon ñom buñu noppé ñu nekkal len fi ñu nekkal len fi ñoo len di waxal ñoo len di waxal di jotal sen kad di jotal sen kad rafet na lay dara yapp amul luy xew amul luy xew te yonewuma ci yegal len te yonewuma ci ñoom yegal len ko wax len ci melni dudu ku melni dudu waxam ben la waxam ben la ci ñaan ak baye seyñu ci ñaan ak baye seyñu lay gi munema munema lu ngeen décider lo len décider andana ci waxon andana ci waxon nako ba pare kérok dama kay wax dama ne ngeen adami sama kérok dama di won ngeen adami seyñala ci lolu may wax lo wax lo wax andana ci lo def andana ci mané akay gor mané akay gor xam nga lutax imam bashir wax lolou yene nek ci biti ndax xam na ni ñu ngi leen yanul seeni choono dama nek ziar na la bay lay ziar na ni andiya xam nga borom worma du wor dele
motax mu nek ziar na la baye motax mu nek ziar na la baye la yow ding nga